شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي سنبرم سبحانه وتعالى ما وقت القرآن الكريم إنما المؤمنون إخوة. جلد يب أي بوك لنيو ينتبه صلى الله عليه وسلم وخنه مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. جلدي بغنته ak ciofel ak yermande ji ñu wara dencalante ci seeni xol warna ag ci ñu melne genn jëm jo xamne benn cër rek bu dee metti ci jëm yi cër ya ci des yépp ko yëg muy hadith bu jullit yépp war di gànnaayoo waxtu wu nekk di ko def seen xel di ko settantel saa su ne te di ko topp. bu ñu sukkandikoo ci wax jooju kuy wuyoo julli rek waratuta dencal moroomam jullitam cib xolam dara luy nuru ak mbañeel, dara luy nuru ak kañaan, dara luy nuru ak njëppite, dara luy nuru ak soxor. bu ñu sukkandikoo ci waxi sallallahu alayhi wa sallam jooju ba tey kuy wuyoo julli rek war ngaa sopp sa moroomam jullit lool ba lu ko dal nga di ko yëg ci sa xol ba mel ne yow la dal, bànneex bu mu am nga bég ci ba mel ne sa bànneexu bopp la. bu ameew naqar wallaw tiis dootoo am jàmm fii ak yàlla teggilu ko ko. bu ñu sukkandikoo ci waxi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam jooju ba tey kuy wuyoo jullit war ngaa bëggal sa moroomum jullit li nga bëggal sa bopp, di ko yéene li nga yéene sa bopp. moom sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yablughu al abdu xaqiqata al imaani xatta yuxibba linnaasi maa yuxibbu li nafsihi. jaam bi fii ak bëggalut nit ñi li mu bëggal boppam gëmagut yàlla dëggi dëggi gëm. maanaam nit ki lu baax li mu bëgg ci boppam bu amut yéene moroomam am ko ak ngëmam yàlla des na. subhanahu wa ta'ala dafa wax walladina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. aaya boobu yàlla da ci melal jaamam yi ko gëm muy ñi nga xam ne dañuy ñaanal seeni moroom njéggalal yàlla ni ñu koy ñaanale seen bopp, di ñaan yàlla tamit seeni xol mu génne ca lépp luy nuru mbañeel wala kañaan luy jëm ci seen moroomam jullit. kon bokk yi, jullit bi bu bëggee mucc ëllëg bëgg a texe yàlla tabbal ko àjjana ci lu dul benn jafe-jafe war naa seetal xolam wecc ba mu mucc ci jikko yu ñaaw yooyu. sunu boroom subhanahu wa ta'ala moo ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. yawmal qiyaam alal wala njaboot du fa jariñ dara, xol bu set wecc, xol bu mucc ayib rekk fay jariñe. sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kan moo gën ci nit ñi, mu ne kullu maxmumil qalb saduqil lisaan. ñu ne ko saduqul lisaan moom xam nañ ko mooy ku yor làmmiñu dëggu, waaye lan mooy maxmumul qalb? mu ne
huwa attaqi annaqiyu laa ithma fiihi wala bagya wala xilla wala xasada. mooy ki yor xol bu ragal yàlla bu set wecc, bàkkaar nekku ca, mbewte nekku ca, mbañeel nekku ca, kañaan nekku ca. dafa am bés sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi daldi ne am na nituk aljana guy dugg si. niki noonu rekk am ku bokk ci ansaar yi ku dugg si ci jataay bi. ci ëllëg sa ñu toogati sallallahu alayhi wa sallam waxaat la mu waxoon, kooka dugg siwaat. ca gannaaw ëllëg sa sallallahu alayhi wa sallam waxaat la mu waxoon, kooka dugg siwaat. ba kooku jógee di dem, Abdullah ibnu Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma topp ko, fanaan ak moom ñetti guddi ngir bëgg a xam li ko may daraja jooju, waaye gisul dara lu waa jooju di def te yeneen saxaaba yi defuñu ko. Abdullahi dal di koy nettali li sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom, dal di ne ko nag man gisuma looy def lu kenn ci saxaaba yi defut, kon wax ma lu la may daraja ji sallallahu alayhi wa sallam wax ci yow. waa ji ne ko man de ni nga ko gisee rek, defuma dara lu kenn defut. lenn daal xam naa ko ci sama bopp, mooy ne sama xol bi dencaluma ci benn jullit dara lu bon, dencaluma ci benn jullit genn kañaan. Abdullahi ne ko waaw kay, kon lii moo la may fi nga toll. kon mbokk yi nañuy ëmbalantew yow di yéenente jàmm, kenn ku ne di bëggal moroomam li mu bëggal boppam, te kenn ku ne la ko yàlla defal ci xéewal ñu yéene ko ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.